Toubaactu officiel moo leen saytul wàllu politique société développement économie gaaw leen gaaw si xibaar yu wóor te wér da ngeen di bës cloche bi ngeen doon membre ba faw Toubaactu officiel bis ni ki tey daal jàpp leen dootu leen amati benn jaaxle si wàllu info bu gaaw te wóor. sallam dañ ko laaj lan lañ mën a am ci wooru bisu arafa mu ne ku woor bisu arafa yàlla subhanahu wa taala dina la jéggal bàkkaaru ñaari at donc nañu profité mardi 27 juin incha allah ñun ñëpp ñu bokk ci ñi nga xamante ne ñoo koy woor ndax ñu mën a yemoo ak ñi nekk di taxawaayu arafa te ñu góorgóorlu ci ñaan yi parce que yonente bi sallallahu alayhi wa sallam nee na xayru duaa yi duaa wa arafa yàlla ñu yàlla may ñu fekkee ko jàmm salaamaaleykum. ila yàlla wàcce fi yonen bi ay taalen ñu jug taadem way sa dara ya jàngi mam ngir mana xam la sa aya ya alquran